pôle d'avocat bi défendre intérêt nguur gi amaloon nañ am ndaje démb ci alxamis gi ngir jàkkaarloog ñi amal ab campagne de dénigrement international maanaam yàq deru nguur gi ci bitim réew leeral askanu Sénégal ak opinion internationale décision judiciaire yi wéy di dox ba léegi moo di seen yitte ngir ñu xam dëgg bi yoon tëral. ci anam yooyu ci la agence judiciaire de l'État constitué li ñaan pool des avocats muy avocat yi toog tey nga xam ne ñun ñoo fas yéene défendre intérêt wu état du Sénégal et intérêt wu état du Sénégal nag dafa am fu mu sukkandiku mooy article 2 code de procédure pénale bi ne képp koo xam ne da nga jàpp ne am na ñaawteef wala jalgati yoon boo xam ne nit yëkkati na ko mu am lu mu la yàqal yoon may na la sañ-sañ nga dem fa ñuy layee nga laaj fa sa àq ak sa yelleef. avocat yi défendre intérêt nguur gi àddu woon nañ tamit ci jafe-jafe yi tukkee woon ci manifestation yu métti yi fi xewoon yëgle nañ ne dinañu amal ab évaluation ci yàqu-yàqu yi fi amoon ngir mën koo jàng. mooy ñu dëggal ci kanamu askan wi que état du Sénégal toppul dàqul lu dul dëgg ñoom li ñu naan la manifestation de la vérité judiciaire. manifestation de la vérité judiciaire boobu état du Sénégal dina ci ànd ak sàlloo li ñaan présomption d'innocence mooy du ñu teg kenn du ñu jiiñ kenn wala ñu xalab kenn féeg tribunal àttewut ba ne yaa def dinañ ci sàlloo aussi respecter li ñaan séparation des pouvoirs ku ne li la yoon dénk muy sa wàll nga doxal ko te kenn du ci am benn émission. pétition bi intellectuel yi signé woon ngir sàkk ñu bàyyi Ousmane Sonko ak annuler décision bi suuxat parti Pastef bokk na tamit ci li pôle d'avocat yi ŋàññ. ñu leen di fàttali ne état wala justice du doxee noonu bu ñu saisiree juge d'instruction moom faw ci cëggal guyam moo am sañ-sañu décider ci liberté wu ñi nga xam ne moo leen téye woote ngir. état wala beneen démembrement weñ loxoom loolu du taaru démocratie du taaru état de droit et ñi ko yëkkati kàddu yooyu damaa yaakaar ne dañoo juum wala li ñuy wootee nuroowuñ ko wala dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw seen woote bi. gouvernement bu Sénégal digéré wuñ benn yoon sortie bi intellectuel yi def jëm ci wàllum justice loolu moo tax ba avocat yi xeexal nguur gi doon ŋàññi yooyu le pexe ngir yàq deru nguur gi avocat yi fësal nañ seen Pastef ak seen engagement ngir leeral dëgg gi ci loolu dinañ leeral askan wi lépp lu jëm ci décision yi yoon di tëral ci anam bu dëppoo ak yoon teg ci jàmmarloo ak képp kuy jëf leneen lu dëppoowul ak dëgg walis lu dul yoon. dañu seetlu ne. depuis mars 2021 monsieur Ousmane Sonko dafa fës ci yëkkati ay kàddu walla ay jëf yoo xam ne boo ko tënkee dafa jublu ci woo ndaw ñi ci xeex génn ci mbedd mi jàmmaarloog takk der yi wàccee ñi nga xam ne carte moo leen ci fal ci yeneen anam yu dul anam yi nga xam ne moom la démocratie ñoŋal moo tax ñu jaaxle quand même bi ñu gisee ñu définir seen bopp ne ñoom ay intellectuel lan jóg yëkkati ay kàddu ne état du Sénégal na weñ loxo juge d'instruction wala weñ loxo procureur pour ñi nga xam ne téye nañ leen ñu bàyyi leen ñu leen di fàttali ne état wala justice du doxee noonu. bu ñu saisiree juge d'instruction moom faw ci cëggal guyam moo am sañ-sañu décider ci liberté wu ñi nga xam ne moo leen téye état du Sénégal à chaque fois que de besoin bés bu ko joree ci anam yu mel nii dina ñëw jàkkaarloog askan wi leeral bépp boo xam ne point de droit la pour que askan wi nga xam ne moom la fi état taxawal moom ci turam la ñuy rendre justice xam bu baax lan moo xew ci mbir yi ba kenn du ko mën a réeral ba kenn du ko mën a dugal ci yoon walla ci interprétation yoo xam ne méngoowul ak dëgg.
xam nga nag dossier bu amee ci tribunal dafa am ñoo xam ne ñi ñoom ñoo seq procès mooy maanaam procureur mii di toppee juge d'instruction mii di wéyal enquête bi ak juge du siège mii di àtte waaye ci biir loolu des fois procès day am nit koo xam ne moom la ñuy tuddee partie civile mooy koo xam ne mbir mi da ko gaañ te kooku mbir mi gaañ moom am na sañ-sañ am na droit mu ne man damay wut ndàmpaay donc état du Sénégal loolu la yëkkati mooy maanaam moom dafa jàpp ni li fi xew te ñu tuuma yu ñu teg ci Ousmane Sonko moom état da ci yàqule comme moom état da ci yàqule kon nag léegi moom day dem laaj ndàmpaay mais pour nga laaj ndàmpaay day fekk ñu egg ci procès te eggaguñu ci procès pour l'instant dañoo tuumal Ousmane Sonko teg ay tuuma ci kawam tuuma yooyu noonu newuñu moo def newuñu deful parce que loolu la ñu tuddee présomption d'innocence am na phase instruction boo xam ne war nañ ko def bu fa phase instruction boobu jeexee ba ñu war a dem procès bu boobaa nag la ñuy ñëw lu juge bi di njëkk a def mooy ñii ne ñoom dañoo bëgg a constituer wu partie civile dañuy xool ndax seen partie civile yoon may na leen ko wala mayu leen ko loolu mooy la première étape bu ñu gisee ni yoon may na leen ko bu boobaa ñu may leen ñu mën a bokk ci procès bi après nag bu ci biir procès bi la ñuy yëkkati seen loxo ñu ne ñun ñu ngi laaj ndàmpaay bu tollu nangam donc loolu noonu moo fi amoon amaan fi bu ngeen xoolee procès Adji Sarr Ousmane Sonko Adji Sarr donte la moom moo porté plainte mais partie civile la woon donc bu ngeen xoolee procès Mame Mbaye Niang dafa porté plainte ba pare nekk partie civile léegi nag partie civile day laaj ndàmpaay donc dinañ dem procès bu fekkente ne dinañ fa egg état laaj lu ko neex justice xool lan moo méngoog ak ndàmpaay lii nga xam ne moo yelloog par rapport ak yàqu-yàqu yi nga xam ne état nee na subir na ko bu boobaa ñu teg ko ci ndodd. parce que comme gars yi nañ ko waxee Sénégal c'est un pays démocratique noonu lañ ko waxee donc ku nekk war naa mën a joxe xalaatam comme yow tey boo nekkee mën ngaa joxe xalaat bi keneen ki joxe beneen donc ñu def ko dans les règles de l'art quoi mais dissoudre parti loolu ban jamono la jamono Senghor lañ ko gisoon fi après nous revenons encore en 2023 di ko gisaat ci Macky Sall je pense que démocratie bi déjà dellu na ginnaaw bu baax a baax. non d'accord ma ci loolu noonu parce que nit ki boo koy buggee saisir ci alalam wala neneen dafa fekk yow nga wér ci loo xamante ne maximum nga am preuve loo xamante ne def na ko côté boobu moom d'accord ma ci quoi. léegi nag nga dissoudre ko ñàkk kaa dissoudre man loolu gëw ma ne lu baax deuxième chose mooy jël ay biens am pour lan ñuy jël ay biens am Ousmane lan la fi def loo xam ne lu jara natu buñ ko teg nii ma yaakaar ne politiciens nañ xoolaat seen bopp te ñu xam ne tôt ou tard la roue va tourner donc loolu ku koy soraa rek di nga xam ne lu may def naa def ma desal dara parce que suba àdduna mën naa tourner sénégalais yi ñoo mën a génnee Ousmane Sonko si lu mu ne ñooñu noonu seen nekk des signataires léegi peuple bi buñ gëmee ne ñoom gëm nañ ne Ousmane Sonko mooy seen leader te moom luñ ko teg d'accorduñ si ñoom ñoo ko si mën a génnee leader yooyu noonu nag lu ñu def maa ngi koy rafetlu parce que loolu tamit si débat si kii internationalisation du combat la bokk bu demee ba foofu noonu ñëpp yëg ne fii nii dundatuñu mais dictature lañu nekk di dund. ginnaaw ay bés ñu amaloon li di ab xiifal ñu duppee détenu politique nag bokkoon ci parti ba woon di Pastef daal nañ dakkal lu ni mel ginnaaw bi leen ko seen njiit bële di Ousmane Sonko ñaanee bu ñu sukkandikoo ci membre bu collectif des avocats yi bokk ci boobule kuréel ci noonee nag ki la di Ousmane Sonko Cheikh Bara Ndiaye ak Mohamed Samba ñu gën ko xam ci Hannibal Djim ñoom ñooñee nag ñi ngi woyandi ba léegi seen xiifal boobee ba ay bés ngi nii rek ña nga woon foofee ca service bu réanimation nekk ca hôpital principal. ñi bokk nag ci coalition Yewwi Askan bi amaloon nañ ab tukki nemmeeku jëmale ko ci njiit bu Pastef ba woon di Ousmane Sonko waaye lu ni mel mujjul antu lu ni mel sax am na lu ko jiitu ndax ñoom ñi lee kile di Serigne Mountakha Mbacké yónni woon na leen ca Ousmane Sonko ngir mu dakkal xiifal bile. phénomène émigration clandestine di def ay conséquences yi jéggi dayoo fii ci biir Sénégal ginnaaw Fass Boye mi nga xamante ne mi ngi jooy ay doomam Mbour ak Saint-Louis ñoo nekk ci njaxare ginnaaw bi nga xamante ne seeni doom ay fanaa ngi amuñu benn nouvelle ci seen doom yi nga xamante ne duggoon nañu ci géej gi. Boubacar Seye di Horizon Sans Frontières di dikkaat lan moo tax. ñu tey un désespoir parce que dem nañ ba nga xam ni xale yi même soo xoolee le profil des candidats te ñëpp a ngi ci da nga gis sax ko am liggéey c'est la théorie macroéconomique bàyyi jaay li mu am di def
gisoo ñii di dem Nicaragua yëpp ñu ci bëri dañoo jaay seen alal pour jéem a génn réew donc foofu lañ toll tey doomu Sénégal ñoo amatul yaakaar ci réew mi. Il faut que ñu analyser le phénomène de façon systémique. Aujourd'hui, il faut impérativement mu am waxtaan un dialogue national des assises même de la migration. moo ni de ay solution yaa ngi fii su fekkee ni diggante Afrique ak Europe respecté nañu mesures migratoires yi. expert en migration bilier di dikkat solos Union africaine. Le monde ne circule pas, il y a une violation de l'article 13 de la déclaration universelle des droits de l'homme. Europe dañ ay frontières pour nga am visa problème léegi rendez-vous pour visa sax dañ koy jaay. Quelqu'un m'a dit que barki dem rendez-vous 400 000 francs la jël dem ñu bañal ko loolu fu mu ko teg teguñu ko fenn donc loolu aussi il faut que Afrique harmonisé wane fulla pour mu am benn paralysie des réponses ba nga xam ni problème yi dootu fi amati mais yooyu yëpp moo ñëw loolu nag li koy indi comme ni ma la ko waxee ay waxtaan moo koy indi xel yëpp dajale ñu dégager des pistes de réflexion. ngir jëlee fii li ni mel gouvernement bu Sénégal daal di nekk jamono jile ci benn conclave ngir élaborer ay solutions. Dans sa globalité, sa complexité et sa transversalité. Donc que ñu jël ay jéego teg des stratégies mais buñ ko tegee ni ñu ko war a tegee ak ni ñu ko war a tëlee mën naa am efficacité mais ni ma ko gisee nii man aw ma ci yaakaar. Mais attends, quelle est la cause au Sénégal? Il faut lutter contre l'excès de pauvreté. Il faut régler les problèmes de mauvaise gouvernance. Sur le plan économique, il faut aujourd'hui sur le plan social casser nos pesanteurs socioculturelles, la notion de am et de teg loolu mooy lan ci àddina moo tax j'ai parlé d'atelier de relecture de la perspective ak des outils d'aide à la prise de décision moo tax ma wax ni tey il faut mu am comment on appelle cette révolution socio-culturelle et épistémologique xale yi gëm seen bopp xam ni leur avenir est ici. naka lañu mën a def ngir jëlee fi phénomène émigration clandestine doon lu jafe lool ci chef d'État africain yi wante nag fii ci biir réew mi Sénégal yaakaar mën na am ak conclave boobule ndaxte kat document final bi njiitu réew mi Macky Sall lañ koy daal di jébal ngir mu mën a taxaw jafe-jafe ndaw ñi. di wax ne ginnaaw bi ñu jotee xibaar ci gaal gi nga xamante ni si moo jóge woon ci Fass Boye depuis le 10 juillet yaboon lu mat 150 personnes yoo xamante ni juróom fukki ay capitaine pêcheur la ñu man seen métier. depuis le 10 mu jógee ko Fass Boye ñu dégg ni gaal googu kat am na gaal benn bateau bu ko for ba yóbbu ko fi nga xamante ne tey ji moom mooy Cap-Vert ñu dégg ci ministère des affaires étrangères si communiqué bi mu def le 15 août mu wax ni kat rescapé mi ngi doon 38 personnes 150 personnes bu desee 38 ñu bëree bëri ñàkk nañ seen bakkan te loolu 150 yi ñu ngi sukkandiku ci communiqué bi nga xamante ni si collectif bi nga xam moom moo ŋànk famille yi nga xamante ni ñoom ñoo des si géej te dëkk Fass Boye ñoom ñoo ko génne mais aussi di ñaan ñi nga xamante ni ñoo si vraiment des suñu borom delloo leen seen sag ku ni paas mi ngi wax ni ginnaaw li nga xamante ni si déglu na ko ci famille yi nga xamante ni si ñoom ñoo réer li firndeel na ni kat suñuy autorités yi vraiment recherche bi niñ ko waroon taxawuñ ko noonu ndax nee na jotuñu benn xibaar bu jóge ci marine wala DPSP wala beneen structure boo xamante ni si tey jii nii dañuy jàppale ku nekk si jafe-jafe ci biir géej ni def nañ si benn recherche loolu nag ñun bokk na ci li nga xamante ni wax dëgg yàlla rafetlu wuñu ko mais aussi li nga xamante ni si mooy phénomène immigration clandestine bi ku ne gis na ni li ko indi lépp mooy yaakaar ju tas ak géej goo xamante ni si mool yi amatuñ si benn yaakaar ndax lan li nga xamante ni noonu lañ surexploité li nga xam mooy ressource bi géej mauvaise pratique yi nga xam day yàq mais aussi li nga xamante ni si mi ngi jóge ci licence de pêche yi nga xamante ni aussi ñu ngi koy signé ci loolu nag ku ni paas mi ngi woo gouvernement du Sénégal di jiital président de la République ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy gouvernement bi ñu gën a taxaw seetlu ci li nga xam mooy immigration clandestine bi xam ne li ko indi mooy géej gi moo amatul jëf. On est à la 4e édition cette année depuis 2019. si jamonoy atum 2019 ba léegi dañu rek daal di rafetlu lëkkaloo bi ñu amal ak gouverneur bu région bu Jembereng mooy rek lu jëm ci wàllum jëmbat ay garam file ci dëkk bi di Jembereng lu ni mel nag li tax ñu amal ka bokk na ci rek dimbali askan wi nga xam ne yitte woon nañ ko ak géej gi nga xam ne rek moo leen di sonal loolu ba saa su ne dañuy am ay jafe-jafe ndax bu ngeen xoolee rek gis ngeen file ndox mi rek dafa daal di gën a avancé ba jëm si kër yi mu doon loo xam ne rek mën na jur ay jafe-jafe wala ay jëya ngir nag ñu mën a dakkal loolu ñu gis ni rek yoon la ñu daal di jëmbat ay filao fii. Sentir l'avancée de la mer et
je représente le gouvernement. gannaaw loolu nag ma gis ni rek li nga xam ni moom la ñu xalaat ba amal ko nii doon na lu am solo lool ndax kat dañu gisoon ni rek bés bu yàlla sàkk géej gi day gën a avancé di ñëw ci askan wi waaye nag même bu ñu xamee ni rek garab yi sax du tax rek géej gi daal di taxaw waaye tamit dina bokk ci li nga xam ne rek dina ko daal di wàññi waaye itam dana gën a dalal xelu askan wi. bu ñu xoolee itam si yi nga xam ni moo weesu woon amoon nañu garab yu takku yu ñu andi woon mu doon nag lu am solo lool waaye itam li nga xam ne rek moom laay ñaaxee ndaw ñi bokk na ci jëmbat garab baax na lool waaye di ko toppatoo itam doon na lu gën a am solo. mais aussi il est aussi important de suivre après. téléphone portable doon na la mënatul ñàkk ci dundu nit ñi. jumtukaay Jokalante bile yombalal na ñëpp rawatina ñi nga xamante ni ñooy jaaykat yi Massaly Niang moom sonnatul dara ci ay yëngu-yëngu woon. xam nga téléphone portable moom léegi lépp luy jàll rek moom moo koy jàllale léeg-léeg ñu def commande ñu livrer leen ci statut WhatsApp yi ñuy dugal ay images ñu gis ko intéressé wu ci. téléphone doon lu bari lu muy faj loolu la livreur bi nekk ci mbedd Ndakaaru di wuyoo ci turu Fodé Camara xam. moom nag mu ngi ci jëfandikoo bu baax a baax. dafa gën a yombal suñu dund bi kanam quoi. surtout ñun ñii di liggéey càq-càq. ci domaine bépp boo mënti gis. te client am na ñoo xamante ne ci réseaux sociaux bi nga leen mën a contacter. ci wàllum jàng bi am na ci ay yokkute. utiliser mën nga see jàng dugg YouTube et tout ça boo comprendre cours tu peux l'utiliser à bon escient mais bu ñu demee aussi tam mën ngaa créer du contenu développement web software et tout ça. ku nekk ak nu mu koy jëfandikoo ñenn ñi ngir mën a jokkoo ak def ay gëstu ñenn ñi nag ngir yeneen njeexantal yu leen mën a loraale ñenn ci askan wi. léegi foo mënti dem da ngay gis nit ñi tout le temps ñoo ngi seen téléphone yi te par exemple boo demoon hôpital yaa ngi am urgence da ngay gis ñu nekk urgentisme sax bu ñuy ñëw di la jël ci sax dañuy yore seeni téléphone. de concentration ci élèves yi distraction. déjà de un baaxul ci sa yaram baaxul ci sa xel. waaw baaxul ci sa bët yi tamit. boo ko mënee limiter et def utiliser ko à bon escient moo gën. dëgg la jumtukaay Jokalante boobule bëri na njëriñ lool wante am na itam lu mu mën a yàq mu doon lu ñu bari ci askan wi di woyofal te mu mën leen jural ay jafe-jafe yu bari yu leen ci mën a fekk. waxtu vacances ndaw yu bari lu ëpp ci seen temps. dañ koy faral di def ci plage yi mu doon ay moment yu am solo ci lu soxal seen divertissement ndongo yu ñu taseel ñu ñuy yëgal rekk ni que nan la ñuy dundee seen vacances. dama koy tàggoo su ma bàyyi ma dem football yenn saa ma ànd sama rakk bu jigéen géej su ma bàyyi ma dem géej ma ànd sama rakk bu jigéen loolu rek laa am yenn saa mu nee ma demal football bu fa yàgg nga ñëwaat. ci géej gi waaw maintenant dañuy naan fii la ñuy yem fii la ñuy yem bés yaaw. vacances yi dem géej di fo di football terrain. ñun dañu nekk ci géej gi gan mais bu fekkee dañ ànd bu bëri nii ci tefes bi la ñuy yem ci suuf noonu foofu la ñuy yem. ñenn ci ay ndongo dañuy profité bu baax ci vacances yi laata daara yi di ubbi. waaye ñenn ci ñoom it tamit dañ ciy profité rekk ngir am ci lu ñu jàpp. vacances yi moom c'est vrai que dinaa foo xaw a stress di génnee stress tuuti. mais tamit il faut pas en abuser tamit vacances yi moom il faut temps bu ngay am noonu yëpp mën nga kaa jëriñ sul am solo. mën ngaa wut sa benn job bu ndaw di job moo gën toog bi toog tamit ci kër sa yaay di la jox añ ak reer loolu tamit bokkul surtout boo nekkee góor du yëfu góor quoi. dama nekk di def cours de vacances mais avant ma doon def cours de vacances man dama doon def sama petit boulot à côté tout ça yaa ngi comprendre lu am solo la nag. grande vacances yi tax na ba ndaw yu bari di dem ci plage yi ngir féexlu. waaye jur na it tamit ay mettitu xol yu bari ndaxte ci période bi ndaw yu bari dañuy faral di lab. waxuma terewuma kenn mu dem géej parce que des fois c'est bien de se décompresser mais bu mu excessif ba pare nu xam limite de sécurité parce que dee bari na torop te ndaw moom xam nga des fois surtout sa baay ak sa yaay bu ñu yaakaaree ci yow da ngay góorgóorlu quoi. àdduna fii nooflaay ku la nee nooflaay dafay am dalay nax. l'argent facile n'existe pas góorgóorlu nag loolu rek laa leen di wax. grande vacances yi nekk na ay moment yi nga xamante ne ndongo yi ci la ñuy gën a am temps ngir divertiru te seen waajur yi tamit waxtu wi la ñuy gën a mën a yaraat xale yi looloo waral ñu war a gën a profité ci vacances yi laata école yi di ubbi. tey teral ñu tey bu baax a baax xale yi jógee depuis Mbacké di daw topp ci saxaar di daw ba fii ci Touba
di sant suñu borom waaye di santaale aussi président Macky Sall. président Macky Sall moo ñu santoon pour saxaar si dawaat toog na ñeent wala juróomi at yoo xam ne dawul tey jii suñu borom def na ñu ànd def maanaam le voyage inaugural. loolu mooy lan mooy bu màggal desee ñetti fan saxaar si dana daw jóge Thiès ñëw Touba wala mu jóge Diourbel ñëw Touba jóge Touba dellu Diourbel jóge Touba dellu Thiès di yëpp askan bi di leen jële di leen indi pour ñu ñëw màggal ñetti fan avant màggal bi dana ko daw bu màggal bi weesoo mu dawat ñetti fan après màggal pour delloo maanaam les pèlerins yi nga xam ne doon def déplacement bi pour ñëw Touba. di féliciter le directeur général ci liggéey bi nga xam ne def na ko te Touba étape la xam nga raay bi boo ñëwee ba Diourbel dafa am branche bu jógee Diourbel yi ñëw Touba beneen branche bi jógee Diourbel tàllal dem Kaolack wutu ji Tamba. Tamba boobu dina la yegg bu neex a yàlla fas nañ ci yegg fii léegi fin décembre bii la ñëw balaa am na jeex ñu yegg Tamba bu neex a yàlla waaye lu ñuy jëkk def mooy train marchandise te daan ci liggéey train marchandise bi jógee Dakar ñëw Touba. Touba ci tànk yoo xam ne yi tànku ziar la tànku ziar Sëriñ Mountakha Mbacké jiite yoonu murit tànku sàkku ñaan tamit tànku jël ay tegtalam ay digalam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu ñëwoon tey jii pour xayma ko saytu ko liggéey boobu aaju ci mbirum ndox mi ñuy naan xam nañ ne fii am na fi ay forage yu fi def ci toll fi mu nekk nii ci fanweeri forage ak juróom-ñaar suñu jubloo ci màggal gi forage yooyu yëpp ak château d'eau yu ñu àndal ak màndu ndox yu ñu àndal ak réseau yu koy indi ci kër gi OFOR gouvernement bi daf ko ci jox ay jumtukaay ak budget pour lépp loo xam ne lii gis na ko ci paan mu taataan ko réparé ko depuis lu ëpp weer OFOR mi ngi ci loolu di ko liggéey ñu amoon tamit ci yéene yokk ndox mi nga xam ne mooy ball ci forage yooyu xibaaru bitim réew yi dañ koy dóoree ak fële ca Gabon juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki junni ci ay électeurs ñoo ngi leen di xaarandi samedi bile ci urne ya jëm ci 3 élections mu di présidentielle législative ak élection municipale. président sortant bi di Ali Bongo Ondimba di présenté wu ngir ñetteelu mandaam ci bopp réew ma moom mi la sax moom moo di ab favori jëm ci yooyu les élections gannaaw bi mu defee fukki at ak ñeent ci pouvoir bile moom njiital parti démocratique di Gabon war a jano ak fukk ak ñett ci ay candidats bokk na ci Albert Ondo Ossa di ab professeur bu am juróom-benn fukk ak juróom-ñeenti at moom sax moom moo jiite parti wu opposition bile. boobule scrutin ñoo ngi ko war a def ak bulletin unique procédure boobule ñi di waa opposition jàpp ne ab sàcc la ci kii di Ali Bongo Ondimba jublu waral mu tax mu teg ko ci 1 mois bi mu desee ci élection présidentielle boobule. ca réew mu Congo moom climat politique ba dafay wéy di tàng donte élection présidentielle yi moom jege si na torop élection présidentielle yooyu sax ñu jàpp ko 20 décembre bi lee ñu dëgmal moo di gis-gisu Human Rights Watch ci ab note bi nga xamante ni ne jagleel lañ ko yooyu la autorité ONG bi moo ngi ciy daaw li ñaawlu li mu jàppee répression ak intimidation jëm ci opposition congolaise boobu ñoom ñooñu di saytu ak yelleefu doomu aadama ñu ngi ñaax yi di autorité congolais yi ngir ñu daal di xoolaat seen taxawaay jëm ci boobu la situation nga xam ne
dafa tàng yooyu les autorité moom dañoo daal di dàq tuuma yi nga xam ne daal dinañ ko teg seen ndodd ñi ko amal ñoo di waa ONG Women Rights Watch. fële ca Amérique moom kii di Donald Trump moom moo daal di dem ci alxames gile daal di jël benn photo d'identité judiciaire foofu ca prison bu Atlanta boobule photo sax ñu ci nemmeeku benn kanam bu tëju ak benn regard bu déviant loolu nekk lu njëkk ñu koy amal ab président ci histoire États-Unis moom milliardaire américain boobu daal dina woon rëcc gannaaw ñetti accusation yoo xamante ne tegoon nañ ko ci ndodam. waaye moom candidat républicain bile ñu daal di ko woon tuumal ne da doon jéem a manipuler lii di résultat tukkee woon ci présidentielle yu atum 2020 boobu le photo ñëpp jàpp ne dafa daal di xotti warma ki fi nekkoon njiital réew mu Amérique. ñu jeexalee ko fële ca Russie foofu moom ñii di waa Kremlin ñoo daal di xëy di démentir seen laale ak mooru kii di Evgeny Prigojine. bu ñu sukkandikoo ci agence de la presse russe kii di Dmitry Peskov mu nekk porte-parole ki ñi di waa Kremlin moom sax dafa jàpp ne képp ku nga xamante ni daal di nga leen wax ne ñoom laale nañ ci deewu kii di Prigojine moom da ngay wax lu la neex ci kàddu yooyu la sax ci la daal di yokk ne deewam njiital groupe paramilitaire bii di Wagner moom ñii di waa Russie laale wuñ ci benn yoon. équipe bi lee di Stade de Mbour war a jongante ak Jaraaf finalu coupe du Sénégal gannaaw bi mu ñàkkee bile weer ci digganteem ak Tëngéej FC waa Jaraaf di xamle fas yéene nañu andi 10 000 supporters ci dimanche bile ci stade Abdoulaye Wade bu juróomi waxtu jotee ci ngoon njiitu réew mi Macky Sall war a teew ci ndaje bile ñu àddu jëmale ci club bii di Liverpool bu Mohamed Salah seen entraîneur bii di Jürgen Klopp bañ na lépp lu jëm ci wàllum demu Mohamed Salah fële ca Al Ittihad mu daal di ko xamle ci benn bataaxal. égyptien bi toll ci fanweeri at ak benn ñu daal di ko yokkal contrat am ci juin 2025 ñu desandi ci mercato international argentin di Ángel Di María daal dina jot ab offre bu takku fële ci Arabie Saoudite milieu offensif bu club bu Benfica nee na sax dafay daal di yeggali contrat wam lu toll ci atum lëmb Saudi Pro League bu international sénégalais bii di Edouard Mendy daan na Al Ahdoud benn bal ci dara lu ni mel tax Edouard Mendy ak i ñoñam daal dinañu tàmbali saison bu mucc ayib Al Ahly am na ñett ndam lu toll ci ñett match ci biir dëkkam ñu jeexalee ko ak waa fédération espagnole bu football daal dinañu ubbi ab l'enquête daal di topp Luis Rubial ci wàllum agression sexuelle jëmale ko ci benn joueuse moom sax daal dina xamle ne bañu ci dara ci lu jëm ci wàllu démissionnaire